fukki waxtu ak benn ki suba di 11h toftal na ñaar fukki simili ci mboolem groupe Mouhalim info yëpp waaye ci groupe information et communication bokk ci moomeelu As-Samadiyya Média Group. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs et auditrices Mouhalim info ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew wala groupe Mouhalim di fi taataan ay xabaar tey jii di talaata juróom-ñeenti fan ci weeru juillet dëppoo ak ñaari fan ci weeru tamxarit. élimaani jëriñu réewum Sénégal Ousmane Sonko gise na tey ji ak ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha le khalife général des mourides fii ci dëkk bu sell bii di Touba àndoon nag honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké Serigne bi dalal leen ci jotaay bu am solo macha allah ci waxtaan boo xam itam wax na ci diggante ñaari kilifa yooyu ginnaaw bi itam ci la ku tedd ki comme ni nga gisee ci image bi jox ko ab kaamil moom kon Ousmane Sonko gise na tey ji ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha àndoon ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké doonoon nag jotaay bu am solo jotaay la boo xam ne nag kon suñu bi def ko daal dalal kon en huis clos waaye nag jotaay doon bu am solo boo xam ne daal lamb woon na lool kon ay njëriñ kon jàpp leen ne Ousmane Sonko ñëwoon na Touba tey gisee ku tedd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha le khalife général des mourides xabaar la bu ñu sukkandikoo ci As-Samadiyya Média Group Mouhalim